جنة سفر بمسز جنة سفر بمسز جنة سهست لي رب البرية البدن سهست لي رب البرية البدن أصحبت قبل من قلوني بددا فديتني ربي بسر ولن فستاني عداك بولن رفضت ما سهر لي وما بطن مني منورا بفاضل الحسن والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santal yàlla bu baax ci jataay bi di ñaan yàlla mu nangul na ko te boole nu ci defal mbégum sëriñ bi daraja Sëriñ Tuubaa noo ngi doon wax ci jaar-jaari sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu jotoon na wax ne day jëmm joo xam ni dafa doon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci wet yépp ba àgg sax ci nuroog moom ci lépp ni ki nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko tànnal léppam tànnal ko bërëb bam feeñ wax ne maanaam mooy bërëb bi gën a barkeel ci kaw suuf lalladi bi bakkata mubarakan dégg nga inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan di bërëb bu barkeel tànnal ko itam dégg nga njaboot gam feeñ boole ko ci ñoo xam ne naka jëkk dañ daa baax di gëm yàlla di ko topp di nekk ci bëggu suñu borom boole ko feeñal ko itam ci xarnu bi gën ci xarnu yi mu wax ne xayrul quruni qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum loolu it daa feeñ ci sëriñ bi mooy sëriñ bi it suñu borom da ko tànnal bërëb waxtaan nañ lu yàgg ci lu bari ci bërëb bi ak ni mu barkeele ak ni mu nekkee bërëbub tedd nga ak teraanga ak njub nga xam ne ak njuba ko sañ ci wax nañ ci lu bare bari wax itam maanaam borom xam-xam du loolu waa dëkk bi sax ñoo ko wax waaye ñi ci biti nga xam ne dëkkuñu fi xëy na xamuñu fi sax kenn wala dara ñoo ko seere ci ñëw guñ fi daa ñëw ak jonjoo guñ jonjoo waa dëkk bi wax nañ itam ne sëriñ bi itam ginnaaw bi ko suñu borom tànnalee bërëb bi mu feeñ yàlla da ko tànnal itam njaboot gi mu feeñ di njaboot gu baax koo xam ni dañu yàgg ci ngor ak diine ak njub ak ragal yàlla ak sàmm loolu it wax nañ ci lu bare bari loo xam ne mën naa feeñal loolu jotoon na maa junj itam beneen mbir te mooy sëriñ bi suñu borom da ko tànnal bu sax maanaam tur yi nga xam ne ñoo ko wër ni nga xam ne waxoon naa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da koo tànnal fi ne Muhammad ñi ko tudd bëriwut ñu seetloo borom xam buñ ciy lim jamono jooju xamuñu kenn ku tudd Muhammad ñetti nit lañu wax yu ko mës a tudd ci liñ xam lépp nga xam doon turi arab doon turi naar moom xamuñu woon woowu tur waaye yàlla def ñu tuddee ko Muhammad Abdullahi itam di tur woo xam ni maanaam day tegtale ak ngëm Abdullahi mooy jaamub yàlla te dëkk ba mu feeñ xërëm nañ daa jaamu gis nga dañ tuddoon mooy Abdul Uzza la ñuy tudd ak yu ne demee ñooñu lañ doon jaamu seen xërëm yooyu kon la tax waajuram bu góor yooyu yëpp suñu borom tànnal leen tur yoo xam ni dégg nga maanaam day tur yoo xam ne day tegtale ngëm akuk mbaax akuk njub ak nongul yàlla loolu duñ ko seetlu waaye lu rëy la sëriñ bi itam loola feeñ ci moom boo seetloo moom ci moom Muhammad la tudd ñu ko wax rek waajuram
moom it Muhammad la tudd njaga da ngay jàng da ngay jàng bay yëngu bi ngay bàyyi dégg nga mi ngoog sëñ bi looloo ci feeñ keroog wax naa ne moom tur bi mu am ni day tegtale itam loolu maanaam nangul yàlla xam nga Muhammad du turu woyof te boo gisee maamam yi biñ koy lim keroog ñëpp daanaka Muhammad génnuñu ko ak Ahmad ak dégg nga Saïd ak Ousmane ak Ali ak yu demee dégg nga muy tur yoo xam ni yoo am ay junj lañ gisee Sayyidna Hassan ibnu Sabit ba muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fadul arshi mahmudun wa hada muhammadu wax ne suñ borom dafa defal tawfiq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba sax turu yonente bi da ko xare ci turu boppam moom suñu borom tabaaraka wa taala dégg nga wax ne suñu borom mahmud mooy mahmud waaye yonente bi mooy muhammad loolu lu am solo loolu sëñ bi sax junj na ko moom ci wam ci futuhul mukarram wax na ne saqa min ismihi sumahu samadu wa huwa mahmudun wada muhammadu nga xam ne turu yonente bi dañ ko xare ci tur yàlla sëñ bi itam looloo feeñ ci moom maanaam tur yi ci réew mi du tur yu maanaam tur moom wenn ñàkk solo amut tur yëpp am solo ndax tur du jege ni mooy def solo ci nit waaye jëmm ji moom mooy jëf la tax mu am solo mbaa mu ñàkk solo waaye nag sunu borom ci tànnam day feeñ ci lépp ba tax na loolu moo tax ñi ko wër tur yëpp day tegtale ngëm day tegtale nangul yàlla day tegtale te nga ak njub day tegtale mbaax day tegtale itam maanaam yàgg ak sax ci diine ak ci jikko yu rafet kon tey fi ñuy taxawaat mooy jamono ji mu ko tànn maanaam suñu borom bokk na ci li mu ko tànn leen mooy jamono ji mu feeñ loolu ba tey at yi maa ngi ci wax waaye ñu bari damaa gis ne dese nañoo seetlu tey masal li ma ci bëgg wax dëgg rek maanaam bis bi mu feeñ wér na ne fukki fan ak juróom la bala maa génn sax ci tur woowu ma am tuut lu ma leeral loo xam ne sëñ Mouhamadou Lamine leeral na ko ca an-Nubzatul Mubarak yoo xam ne am na solo mooy sëñ bi ci njëlbeenam Muhammad rek maanaam daana tudde boobu Muhammad léeg-léeg mu tudde boobu Ahmad maanaam Muhammad ak Ahmad benn lañ lépp ñaari yëpp tur yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ne boo gisee xasida yëm njëkk a way lu mel ne Nahju Qadaa'il Haaj nga xam ne yaakaar naa Pataar la ko waaye Nahju Qadaa'il Haaj wala boog Touba am na jàpp ne Touba la waaw am na jàpp ne Touba la ko waaye waaye lu mën a xew Nahju Qadaa'il Haaj foofa maanaam dafa wax ne qaala ibnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi muhammadu maa ne foofu daa xam ne maanaam jëmm ji wax jëmm la joo xam ni maanaam amul dara lu mu gërëm ci boppam lu may turam bi nga xam ne moom mooy muhammad nga xam ne